est-ce que da nga war a am forcément diplôme pour réussir? déjà kenn nekkul di sikk sàkk ndax jàng am na solo wala amul solo jàng lu am solo la. lu tax parce que dañoo nekk ci benn monde bi nga xamante ni dafa nekk di changer. c'est un constant bouleversement changement boobu noonu lan moo ko waral du lenn lu mooy technologie. technologie kan moo ko sanc ay nit ñu jàng ñoo ko sanc mais pour mën kaa utiliser tamit facilement sans am ci benn jafe-jafe faaw nga nekk ku jàng donc tey jii jàng kenn amul sikki sàkk ni lu am solo la. wante tey jii est-ce que ñàkk jàng ñàkk am diplôme yow war na la yóbbee nga ne non doo réussir non doo tekki ni sa moroom yépp déedéet mën nga tekki bel et bien sans am diplôme. est-ce que xam nga ni Sénégal majorité wu entreprise yi ci secteur informel lañ nekk te secteur informel boobu noonu booy coytu entreprise yi ne ci biir daanaka ñi jàngul rek ñoo ko jiite. maanaam tey ji Sénégal boo jëloon ñett entreprise 2 yëpp daanaka ñi ko jiite nekkuñu ay nit yu jàng ñenn ñi jàngu nasaraan ci daara yi lañ jaar macha allah ñenn ñi jàng nañ mais seen jàng soriwul ñenn ñi jàng nañ wante bac rek lañ am yam ci. naka noonu Serigne Mboup xam ngeen ko yéen ñëpp moom mooy borom CCBM entreprise bu mag bi nga xamante ni chaque année au moins dina def ay milliards de chiffre d'affaires. en plus moom mooy actuel maire de Kaolack. nañ jël beneen cas mooy kaawu kan Babacar Ngom moom jàng na maanaam mën nañ ne ni jàngu nasaraan la njëkkee mais sori aussi et pourtant actuellement moom it entreprise am bi tudd Sedima ngeen xam ko yéen ñëpp mu ngi def ay milliards de chiffre d'affaires. donc mbir mi avant tout nekkul wàllu jàng ak ñàkk jàng nekkul wàllu diplôme ak ñàkk am diplôme. mais mbir mi avant tout wàllu yàlla la yàlla moo yore wërsëg yi mais wërsëg boobu noonu dafa am ni nga koy sababee doo toog jàpp sa lees nekk au calme di naan di nga nekk milliardaire mënul nekk li mën a ne mooy nga sabablu boobu noonu mooy faaw nga am pas-pas. donc mbir mi ginnaaw yàlla mbirum pas-pas la il faut nga am pas-pas ci li ngay def il faut nga xam li nga bëgg faut nga am ay objectifs di fixer wu ay objectifs te donner les moyens d'atteindre ces objectifs. toutefois ku ñëw ci man laaj ma ay conseils ndax war na am diplôme wala jarul muy am diplôme man dama koy naan soo ko mënee amal ay diplôme mais fexeel bu diplôme yi ngay am na méngoo ak yow ëllëg li nga nar a def comme liggéey. parce que suñu problème mooy école yi nous en donne trop école li muy jàngalee dafa bëri te bëri googu mu bëri boo seegee di nga gis ni mu lay jàngal moitié bi yëpp soxlawu ko daanaka. donc ça veut dire que tey jii bu dee ku ambitieux nga bu dee yaa ngi séntu ay objectifs yu rëy di nga fexe ba am sa bac soo amee sa bac soo ci mënee toftal 2 wala 3 années d'université man conseil naa la ko mais tout dépend vraiment de ban domaine nga bëgg a lancer wu. mais am na yenn domaines yi vraiment pour lancer aussi il faut nga am yenn nombre d'années d'études yi. donc man loolay sama conseil par rapport ak diplôme yi baax na trop mais newul ni boo amul diplôme rek doo teg. parce que am na ñu bëri am nañ diplôme mais amuñu xam-xam am na ñu bëri am nañ xam-xam te amuñu diplôme.